nit bu jaaxlee ay rangooñam fees bëtam xulli ba ñemewut gëmm su gëmmee rangooñam tuuru kooku jamono boobu loo ko dimbalee xamal ni ñaan gu nangu la. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xamante ni fexe nga ba noyyiloo jullit ci jaaxle bu ko jaaxaloon ba mu aj noyyam xëy amoo dépense sa kër say doom xamoo nooy rek nga tiit ba sa noyyi aju kooku boo yëkkatee jox ko mooy wàcce nga noyyam. loolu moo tax jafe-jafe yooyu ñun ñëpp nag lay dal yowmal qiyaam ñëpp dañuy tuut noyyi gi day ñëw ba fii taxaw keroog ñi seen noyyi di wàccaat mooy ñi doon dimbale jaam yi sonn ñi doon dimbale ñu jaaxle. moo tax yonent bi ak li muy ñàkk musul bëgg a gis jeexitalu ñàkk ci kanamu doomu aadama. dana la jox su amul mu dox pour ñu jox la. kon nag ñi yor nañu góorgóorlu mbir màngoogu borom bi ne afala taqilun tee ngeen am xel. alal bii ma la jox àndal ak sa xel bu baax. banque ba nga dem dénkaane fa am na ñu la fa ëpple. sa kër gi nga denc am na ñu la ëpple. kii tey dafa jaaxle ñëw bal bi mun naa tourner. bal bi mën na tourner de. ñaata nga gis ñu amoon ba ci yàgg ñàkk. waaye ñaata nga gis ñu ñàkk ba ci yàgg am. wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa. kon loolu nag li muy wane mooy jël joxe boo joxee njëmbat la. saa boo jëmbatee dara bëgg nga mu meññ. soo jiwee dara bëgg nga mu meññ. kon booy dimbale nit ñi ëllëg bu jafe-jafe amee da nga neex a dimbale. waaye bu dee ku ñëw nga jànni ko xas ko tuutil ko foog ni lii yow yaa ko liggéey bis dana ñëw loolu dal la te dootoo mën a dem ci kenn.